الله أكبر الله أكبر. Xaadimu Rasuul Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni yàgg fi loolu dëgër Mbacké yàgg fi loolu dëgër Mbacké léegi nag dem ko ñaari yoon nag moom gën a nuyu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu ko xamne sunna ñoo ni di ziar. J'espère que ñëpp ci jàmm bu baax. Vidéo bi dama ko gis ci fële ca Furqan. Mu yéema lool ma yàlla subhanahu wa ta'ala ni muy doxale rek képp ku ko bañal lank ndoo ko jaamu te mu nekk lu yomb ci nit nekk noflaay mu tàggatal ab saay boo xam ne day jëw noot la ndax la sonnal la nga koy jaamu ci loo xam ne daf ci am dara sonn àdduna sonn laaxira xoola kii rek ni muy ndeysaan mag mu jëmm di prier nii ne see julee son digg lu dam te am lu gënoon yomb lu mu war a def lu ko mën a jëriñ ñoom julle di woor subhanallah alim ñi jàpp naa ne mbugal la goo xam ne ñoom sëriñ si mbugal la goo xam ne yàlla ko teg suñu kaw rek pour mu mbugalee ko waa Sénégal yàlla di wax rek ne wa man ya'shu an dhikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin jàpp naa ne moo ñu dal moo dal waa ji seytaane mag la ko yàlla booleel mu jël ko nag def ko ndeysaan lii dafa daw yàlla mbokk yi seen yoo xam ne duñ ko bàyyi xel sax mooy wax ne sunna rek ba sonn wallahi waa jooju ni mu dëggoo sax ñu koy wax xamuñu ko xool lii rek ni metti xool lii rek dara du ko ci am wallahu almustaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk sunna ñu ngi leen di nuyu bu baax ñu bari ci nit ñi nag dañoo jàpp ni maanaam ñii nga xam ni dañuy sol xaftaan yu rëy yi di sëriñ lu ci réew mi ñu leen di sukkal ak di leen raamal ak di leen sëpp jalañal ñu bari ci nit ñi lañuy jàppe lii mooy ak tedd nga fekk lii ak alkande la maanaam ak alkande mooy yow mi toog ci kaw doomu aadama yi di la raamal ak di la sukkal ak di la sëpp jalañal ak di la tëddal maanaam loolu alkande la ci yow miñ koy defal ndax bu ngeen seetloo mbooleem ñi nga xam ni tey dañuy yàlla lu ci réew mi wala ñu leen di yàllaal wala ñuy yàllaal seeni baay mbaa seeni maam lu mel nii mooy tax ñoom ñooñee ñu xër ca loolee ñu leen di defal mooy yàllaal gañ leen di yàllaal ndax doomu aadama ab bakkanam da koo jege lool te lii dafa bokk ci liy xabtal bakkan mooy toog ci kaw sa moroomu doomu aadama ni yow ngeen bokk benn matière muy suuf ngay suuf lim yor lépp nga yor ko ba noppi moom mu di la raamale ko sukkal ak di la sëpp jalañal ak di la bësal say tànk loolu suñ ko jaarul fa mu war a jaar day mujj day doon mbir moo xam ne yow miñ koy defal da ngay daal di jël mbir ma def ko muy ak puukare nga xam ni léegi da ngay jàpp ni lii moom mooy li war maanaam dañ la ko war a defal da lay yóbbe sax ci ay mbir yoo xam ne ku la nuyu normal nga xam ne la nga xam ci cosaan ku ko def mooy fekk la nga toog rek mu jox la loxo daal di toog ci sa wet wala ngeen daje ci mbedd mi mu jox la loxo normal te sukkul deful dara wala mu seen la tàllal la loxo noonu da ngay daal di mer waaw da ngay daal di mer da ngay jàpp ni maanaam moom daal waru laa defal loolu daa waru sukk nga xam ne la doon cosaan mooy lañ xamoon nit ki jox la loxo normal wala mu nuyu la normal ni la asalaamaaleykum nga toog ci sées mu toog ci sées ci sa wet nga xam ne loolu mooy cosaan moom mooy liñ xam mooy li normal loola suñ la ko defalee da ngay daal di mer yow commencé jàpp ni ka def loola maanaam moom dalaa tuutal te fekk ne loolu mooy li normal kat maanaam nit ki laa war a nuyu normal boo toogee ci sées bu fekkee am na beneen sées bu des ci sa wet mu toog ca bu dee da ngeen di lekk ngeen bokk bool bi di tibb
boo tibbee mu tibb bu dee da ngeen dox ci mbedd bi ngeen bokk di dox boo ko rombee jox ko loxo wala mu jox la loxo yooyu suñ la ko defalee normal nii da ngay jàpp ni kat kii yow da laa tuutal maanaam réel giñ lay réel di la sukkal ak di la raamal ak di sëpp jaleñ ci sa kaw day dem ba yóbbe la benn genre ndof goo xam ni da ngay jàpp ni koo gis rek moom da laa war a sukkal da laa war a raamal daa war a sëpp jaleñ soo waxee ñëpp a war ni waaw kenn waru laa weddi loolu day dem ba day rey sa xol bi nga xam ne ngëm yàlla gi da ciy nekk nga xam ne léegi yow bakkan bi rek mooy nekk ca kaw doo bëgg kenn weddi la say njaaxum boo koy wax bu ko kenn wedd lu la neex ngay def daal di féeteerlu moo tax ñii moom boo leen xoolee sax te xam diine da nga leen yërëm gaa yii di borom xaftaan yu rëy yi surtout borom yëre bu weex bii boo leen xoolee te xam diine gi rek da nga leen yërëm da ngay xam ni ci ak réer gu méttee lañ nekk réer gu sori njub sax waaw yàlla naan dalaalam baida réer gu sori ak njub yàlla nañ ci yàlla musal ñii yàlla nañu yàlla musal ci ñoom suñ jàppee doomu aadama dëgg-dëgg bala ñoo pare ci moom dëgg lañ ko bëgg a def dëgg-dëgg suñ ko defee dañuy rocc ngëm yàllaam maanaam dañ koy doyadal ba mu gën a suufe am mala nga xam ne day li naa su mara dadinaahu asfala saafiliin yaa koy gën a suufe waaw dañ lay def ab baadoo la def la nit koo xam ni dootoo xam sa bopp da ngay nekk nit ku ñàkk solo ci seen kanam maanaam dañ lay weddiloo sa bopp buñ la weddiloo sa bopp ba nga weddi sa bopp suñ la nee weddil yàlla nga weddi ko looloo tax nga gis kuy boof ci seen kanam naan leen yéene yàlla parce que sa bopp lañ lay njëkk a weddiloo existence bi nga xam ne yaa ngi ko amee ci sa biir xol gëm ni yow mii ku existé nga nit nga loolu lañ lay njëkk a supprimer ci sa xol gëm loola ni ñoom ñoo la moom gëm loola ni ñoom suñ soxlaa da ngaa war a ñàkk suñ dee dox da ngaa war a toog bañ jàll ba pare suñ toogee ci kaw da ngaa war a toog ci suuf luñ wax neel waaw ñoom suñ taxawee toogal suñ toogee ñoom tëddal del boofu sa soxna sax attan nañ koo nangu nga wëlbatiku tegal leen ca naan leen yaama moom sama àll wala iyaazu billah gis ngeen ko fi bu yàggul am na fi benn waaye boo xam ne dañoo nangu ab jabaram mu def fi déclaration ñu fekk ko fa bëgg a fudd ndigam mu defaat beneen déclaration ni ka nangu jabar ja ni ko yaaw moom sama njaboot lu la neex defal ci ñun te fekk na déclaration bu njëkk ba moom mooy béy wéenu mbuus ba pare kon ñii lii lañ fi nekkee yàlla nañu yàlla musal ci ñoom yàlla nañu borom bi tabaaraka taala musal ci ñoom képp ku leen moytuwul lii dong lañ lay def loo mooy weddi loola sa bopp doyadal la toroxal la ba nga torox tot waaw boo doon jaamu yàlla kës néew ñu bàyyi loola jaamu yàlla ngay dox ci seeni service guddeeg bëccëg di leen xëyal di leen gontal waaw buñ toogee ngay tëdd waaw buñ jëlee seeni tànk teg la loola nag moom ci màndargay texee di la bokk yàlla nañu borom bi tabaaraka taala musal ci réer te musal ñu ci gaay yi nag ak ñu mel ni ñoom maanaam ñii di muslu ci ñoom dafa am solo waaw ñii di muslu ci ñoom comme ni ngay musloo ci seytaane dafa am solo yàlla na nu yàlla musal ci ñoom rawatina borom ba xam ne mu weex mi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kashfu Shubuhaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ala kulli xaal mbokk yi lii daw na yaram man c'est que dama koy wax di ko waxaat li may ragal ci sama askan mooy bis bu ñuy bàyyi yoon yi dañuy bàyyi waale l'islam xam nga Occident bi ñuy bàyyi christianisme dañoo bàyyi waale diine ci diine yëpp la ñu bàyyi ay anti religion lañ ñoom léegi ñu bëri ci ñoom daanaka dañuy diine ji tur rek moo fa def parce que diine bu demee ba ñañ jàpp ni ñoo ko jiite wóor bu nit ñi def leen ay njaam maanaam njaam gu ko di dem rek yàlla bindewul noonu suuf si noonu bépp pouvoir boo xam ne ci kaw njaamel la tegu loo gis pouvoir ba gën a bëri doole xamal dafa jëm ci daanu wallahi azim yii dana fi jóg ko nit ku jël ay sa tur sa santu maam sa santu baay wul bëtik soppi ko def ci nit ñi ay jàmm loolu àdduna du ci dox mukk du ci kon ni mukk yi laa yow ma koy am mën na diri at yu bëri nag mën na dem ba nit ñi jàpp ni dootul jeex mais wallahi dina jeex ku xool diggante nit ñi africains yi ak tubaab bi africains yi fi ñu toll nii jëppi gi ñu jëppi tubaab gi mere gi ñu mere tubaab bi te xoola ay temps boo sangoo ba set sax ñu la xanaa tubaab nga boo solee yëre bu rafet sax ñu la xanaa tubaab nga léegi booy waxu turu tubaab sax ci dëkku Afrique yi dootoo jaar dara
gis nga ñiy toog tey ci turu askan seen turu baay seen turu maam def ci nit ñi ay jàmm ñoom daañu mujj xëy bis laa la wax nii génn seen kër yi te leen nit ñi daañu mas a yewu ci ñoom jëppi leen génn leen comme gis nga ñoom ñooy mujj wëlbatu sax nekk jàmm nit ñi mbokk yi amul fenn yi ay naxaate la ay nappaate la ay toog ci kaw nit ñi dong la d'accord na sa maam baax problème bi nekkul sa maam baax naag baaxul mais imam Malik xanaa dafa baaxul jullit ñi ci àdduna bi yëpp dëppoo ni imam Malik dafa baax mais imam Malik kan mooy xalifam imam Malik ana ay sëtam ana ay sëtaatam yow waxuma la kilifa gu mag waaye rakku kilifa ga sax njabootam ay sëriñ lañ rakkaatu kilifa gi sax njabootam ay sëriñ lañ rakkaatu kilifa gi sax njabootam ay sëriñ lañ nekk ay buur di nongi ci kaw nit ñi rek di dem lu leen neex def nit ñi magum jëm ñu lay bërënguloo comme xaj xanaa xaji tubaab sax tubaab mi nga xam ne dafa jël xajam yar ka sax du ne ko demal fee nga bërëngu ñëw ci man day ànd ak moom jël moom yow ca baatam ànd ak moom ni dox nànk waaye du ne ko wëlbatiku gii ci la sa yiw nekk maanaam yii dafa suufe dafa metti ana xalifa wu imam Saafi imam Ahmad kenn mooy xalifam tey imaamul Buxaari mbokk bu fekkee sëriñ bu am njëriñ rek ana kan moo ëpp njëriñ Buxaari wala kan mooy xalifam ana ay sëtam ana ay doomam Muslim ana ay sëtam Abu Daawud Tirmizi imaamu Awzaa'i mais ñooñu ana seen ay sët ana seen i xalifa ba tey Sénégal ñun daal suñu maam baax na woon borom xam-xam la woon def na lii def na laa acca déen ñëpp wala bu dugg leen nekk suñu ay jàmm ñun ñëpp àndoon nangu loolu jël nit ñoo xamante ni amul lu leen benn njëriñ ci diine jàngaluñ leen suba jàngaluñ leen ngoon soo juumoon ba tudd ci turu kenn léegi waxtuñ sax tur léegi waxal ba xaw leen gaaruwaay rek gis ngeen fi Taïb Socé bi mu fi waxee ba xaw a am fu seen xel jëm mbooloo ñu jug dem këram Iran Ndaw barki dem keneen noonu Sénégal suuf Sénégal mooy ñu ko fi wax xalifa daara général waaye bu la neexee waxal ci yàlla waxul ci yonent bi waxal ci borom xam jamono bi ñuy jóg ñoom di défendre seen xalif boobu ay ndaw a ngi ci internet bi ay ci télé bi di saaga borom xam-xam yu demoon jàngi seen dund gépp bind ay téere yoo xamante ne ay réew ñu ngi koy jëriñu maktab boo dem ci adduna bi fekk ñuy jëriñ ci téere yooyu boo ñuy Sénégal fekk ay xale yu tuuti di leen dagal ay saaga leen dagan bal sax ci saaga leen lañ lay bëggee léegi képp ku bëgg yéeg sax te amoo foo jaar commencé di wax ci taqaddisul aspas saaga na suñu mag ñi tam na suñu mag ñi wax na lii suñu mag ñi wax na lii suñu nangam way kii gi moom jar naa déglu mbokk lii ba kañ moo tax man léegi yaa xii damay def sama benn audio rek bayaan sànni quoi ku mu neex nga jariñu ci ku neexul bu la neexee tëbal jalal mais xëccante be kii bi sax daf ñu fekk parce que dafa am yoo xamante ni boo xoolee ci internet bi dafa mel ne nit ñi dañu bëggatul yeewu dafa am ci nit ñoo xam dafa mel ne dañoo tànn réer gi yàlla wax ulaayika alladina ishtarawu dalaata bil huda fama rabihat tijaruhum wa ma kaanu muhtadin maanaam sunna ni mu soriyoog bidaa ku dem ba leen gam-gamle kooku jarul sax debawal ku dem bay gam-gamale sunna ak bidaa ba léegi sax gis naa ñoo xam ne léegi sunna lañ tuddee bidaa waa ahlu sunna lañu woowe ñoom waa ahlu bidaa fa léegi bokk yàlla na yàlla sàmm jullit ñi yàlla na yàlla dimbal jullit ñi yàlla na yàlla génnee njaameel gii ci suñu réew mi yàlla na yàlla génnee njaameel ci suñu réew gii lii du dara lu njaameel